am na kàddu yoo fi yëkkati fan yële weesu. oui ñenn ñi far ci Pastef. lan laa yëkkati également. da ngay wax li ma yëkkati. Moustapha Diakhaté lii nga xam ne moom la wax. waxal li ma wax appel au meurtre la. c'est pas vrai xam nga Fatou yow xam nga moom bu baax a baax a baax ma may la ci sama bopp nga ni ma bindi lettre message 2 heures du matin téléphone bi sonné ma ubbi di ko xool. soo déggee ñu wax ci man dara dangaa war a lan say àq ak man mooy nga woo ma laaj ma lu xew lan moo am. c'est l'occasion xaaral nga rek. dafa am benn journaliste bu ma interview yoo xam ne technique la man xaw ma ko woon sax de mooy bu ñu la interview question bi du génn. dañuy dagg réponse yi rek lañ lay tegal. dama doon wax ci saay-saay yi bëgg a yàq réew mi ma ne état bu Sénégal. yor na saay-saay yoo xam ne yor na police ak gendarmerie ak i soldats yoo xam ne saay-saay bu gën a bëgg a yàq réew mi état bi am na doole jum la delloo sa kër. dëgg loolu dëgg bi ñu ma ne état bu Sénégal yor na police ak gendarmerie yoo xam ne yor na maanaam saay-saay bu jóg bëgg a yàq réew mi mën na laa jàpp. état bu Sénégal yor na police ak gendarmerie boo xam ne saay-saay bu jóg bu la waree rey mën na laa rey xam nga Fatou. ki ne bu état mën naa yor na lu mu reyee nit loolu nga tuddee ko appel au meurtre très sincèrement loolu c'est de la malhonnêteté loolu nag xam nga du ma naqari ci ñi koy wax xamul tax sëñ Abdou Aziz Al Amine yàlla na yàlla sëmbatal xéwalam. Ele vai checar. ñuy jaay nee na dañuy xaru ñu mën a doon bis bu police ak gendarmerie jógee ñu ci war a jàpp dañ leen jàpp ñu ci war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër ñu ci war a rey dañ leen rey ñu ci war a rey dañ leen rey. ñi ci war a rey dañ leen rey ñi ci war a rey dañ leen rey